ab tënk ci lenn ci yëngu-yëngu yi jot a xaw ci réewum Sénégal tey jii ci ngoon gi ginnaaw bi nga xamee ne ñoom candidat yi ñu validé woon seen candidature dañoo waxoon ne tey jii dañuy tàmbali seen campagne donte nag kilifa réew yi moom nee na élection yi daal dina koy ajandi ñoom nag waral ñu génn tey jii ay yëngu-yëngu nag am na foofu ci ay warab ci réewum Sénégal waaye itam bokk na ci Dakar capitale bi warab yi wuute foofu yi wax nañ fa ay yëngu-yëngu yu bari loolu nag waral na itam am na ñu nu jàpp ci lenn ci leader politique réewum Sénégal mu bokk ci soxna Aminata Touré ñu wax ne jàpp nañu ko ki nga xamante moo di Anta Babacar Ngom moom itam ñu jàpp ko moom nag ci candidat yi la bokk. Aminata Touré moom daa bokkoon ci candidat yi ñu recalé am itam benn policier boo xam itam nee ñu am na ay gaañu la ba sax gis nañ ko léegi ci ak 221 ñu ne ma nga xewee ca Mbour 1 waaye manifestant yi ñoo ko daal di indil ay jafe-jafe ci beneen côté bi itam wal fajir yi ñu daal di nag nangu seen licence jamono jii ki nga xam ne sax moo di Cheikh Niass moom daal di wax ne daal ginnaaw bi président Macky Sall defee coup d'état constitutionnel fi ñu ne nag coup d'état médiatique la nekk di def Cheikh Niass mi nag ci fàttali depuis bi président Macky Sall waxee ne dafay renoncé wu ci wala bokk day ajani li nga xam ne moo di élection présidentielle yi seetlu nañ ci moom daal mel na ne ab xolam neexul dara ci ay réaction daf ciy feeñ ba ki sax li muy bind ci page Facebook am di ko faral di fësal mën na kon tey ji kon ay yëngu-yëngu jot naa am suba itam ñi nga xam ne ñoo di député yi faral ci Yewwi Askan Wi tam ña ngay wéy di woo ñi nga xam ne ñoo di population bi ndax kat nee ñu dañoo bëgg léegi suba ñu wote ab loi ci assemblée nationale loi boobu dañuy dàq élection yi ba juróom benn weer ci kanam ñu ne waa PDS ñoo ko fa daal di andi wax nañ itam ne loi boobu itam diire boobu itam mënees na kaa yokkaat foofa ndax nee ñu dañoo wax ne bu fekkee juróom benn weer li ñu bëgg a def élection yi day tombenteeg nawet bi am na itam ñu wax ne day jege màggal Touba ba tax daal ñi nga wax ne benn bokk yaakaar li ñu bëgg mooy ñu def ko 1 an daal suba na nee ñu ci la ñu ko war a amal fële ci assemblée nationale di koy voté waral nag ñi nga xam ne ñoo di kujje gi rawatina waa Yewwi Askan Wi nag di woote mobilisation suba dàq gi ñu dàq élection yi ak réaction yu bari yi nga xam ne am na ci waaye itam li ñuy waajal fële ci assemblée nationale suba tey jii gis nañ ci conférence de presse boo xam ne waa taxawu Sénégal ñoo ko doon amal ci kàddu Aba Mbaye moom nag wax na ni ñoom waa taxawu Sénégal d'accorduñ tey d'accorduñ ëllëg te sax nag dañuy woote non bu subaa donte gis nañ ci benn vidéo muy vidéo bi nga xam ne Xalaat TV def na ko ñu siifar ko ba mu jeex gis nañ fu muy waxee ni waa taxaw ci lañu bokk ci ñi nar a voté loi bi suba waaye en tout cas Aba Mbaye de moom li mu wax tey mooy ñoom waa taxaw d'accorduñ tey d'accorduñ ëllëg te itam suba non la ñuy voté de l'autre côté itam gis nañ seen leader bii di Khalifa Sall tey jii ci ngoon gi ci daluwaay siège-am dañ leen sànni ay grenade lacrymogène parce que moom tamit daf doon génn di manifester ngir ñàkk a d'accord ci mbir mi kon daal jàpp leen ne waa taxaw Sénégal ñoom nee ñu suba noo la ñuy wote parce que li am ñoom d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg te itam loolu itam gis nañ honorable député maire de la ville de Dakar Barthélémy Dias itam daal di koy fësal ci page Facebook am daanaka. ñu yeggeen communiqué de presse bi bàyyi ko ci syndicat des travailleurs du Sénégal mu mel ni daal ñoom dañoo yëg ni dañuy bëgg a couper internet bi ci réew mi waral ñu génn di alerter wala bokk ci dànkaafu ñoom ñu wax ne daal ci tolluwaayu réewum Sénégal jamono ji ak événement yi nga xam ne am na fi ci wàllum politique waral nag ñoom syndicat des travailleurs de Sonatel wax ni d'accord ñu benn yoon ci xalaat bopp état du Sénégal am na ko te moo di àgg ci sax ba couper internet bi fii ci réewum Sénégal ñoo xam ne daal loolu d'accorduñ ci te ñoom central syndical bi ñoo ngi wala bokk ñoo ngi woo mboolem central syndical yi ñu taxaw temm ci lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def te moo dina couper internet bi nga xam ne bu ñu ko defee dana indil ay jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy ciy liggéey ci wàllum koom-koom ak yu ni mel jàpp na daal loolu yeneen problème lay indi ñoom nag ne ñu d'accorduñ ci benn yoon te ñoo ngi woon nag central syndical yi ñu bañ a d'accord ci loolu yi wax itam ci jeexante gi daal ne ñoom ñoo ngi wane seen njaaxleeg seen njàppale ci ñi nga xam ne ñoo di peuple sénégalais bi muy population bi waaye itam di woot itam ñu respecté li nga xam ne moo di démocratie ci réew mi itam respecté itam citoyens yi seen ay xaq